tey jii le plan de redressement bii nii ñu d'abord le plan de redressement lan moo ko indi lu fekk ñu ne suñu économie dafa ngërmeelu donc nañu teg plan de redressement économique et social kon kay lii si seen biir stratégie la bokk si biir programme vision 2050 bi la bokk tamit nag moom stratégie nationale 2050 amul fenn fu ñu waxee redressement économique amu ko woon waaw amu ko amu ko xam nga man j'ai pris le temps de le lire et de le comparer avec le PSE ñun ñëpp lire nañ xaaral rek ci SND 2050 bi amul plan de redressement amu ko waaw loolu laa lay wax ni ci biir SND 2050 dañ cee jukki SND 2029 ñu ne lii la ñuy def fii ba 2029 SND 2029 boobu amul redressement économique amul redressement économique plan de redressement bi kañ lañ xalaat loolu noonu bi ñu nërmeelee économie réew mi ñoom ñoo ko nërmee bien sûr ils sont venus au pouvoir ñu lever ay ñaari eurobond loolu la njëkk a def loolu moom dëgg la le FMI demande des explications ci eurobond yi ñu lever ils n'ont pas expliqué ñoom au lieu que ñu expliquer lan moo tax ñu lever ay eurobond ñu demander FMI pour le décaissement bi ñu waroon a def 2024 mooy 1115 milliards le FMI les répond en leur disant que da ngeen am surliquidité te ñoom bi ñu lever eurobond yi FMI ci la doon wax ne soxlawuñ eurobond yi parce que tous les compteurs étaient au vert FMI moo ko waxoon li ko def nii FMI moo ko waxoon exactement Fata xaju fi yaa ngi dégg léegi mu ne leen da ngeen am surliquidité maanaam xaalis bi dafa bari ci biir réew mi 2 mois le premier ministre nous sort chiffre falsifié non pays en ruine 4e sous-sol pays en ruine la ñu njëkk a wax gaa yi naan en ruine réew mi lépp vert ngeen ne dañoo fekk un pays en ruine comment ça ñu dem ba ci biir mu ne c'est parce que les chiffres ont été falsifiés ñu présenté ñu ay chiffres falsifiés ñu def kii ne les chiffres Cour des comptes génnee rapport ñoom ñu changé ce chiffre falsifié wax dette cachée ñu ne la dette a été cachée ñu ne dette bu mel nii bu ñu nëbb mosuñu koo gis ci àdduna bi FMI tiit les investisseurs tiit Banque mondiale ak Union européenne ñëpp taxaw téye seen loxo kañ nga gëj a dégg ñu ne investir nañ am nañ nangami milliards pour investir ci benn domaine wala investissement kañ nga ko gëj a dégg man keroog c'est-à-dire lu jugee ci FMI ak Banque mondiale waaw mais yeneen dëkk yi ñoo keroog Corée du Sud si je me trompe pas ñoo ngi doon annoncé xawma investissement 1000 milliards je sais plus le domaine si semaine bii la de je te parle pas d'annonce dama ne la lu factuel c'est-à-dire d'une part man nangu naa lu jógee ci côté Banque mondiale FMI yooyu moom amul mais moom def nañ fi APE waaw ana liñ loo xaaral les autres ñu ngi ñëw ana liñ indi waa léegi da ngay signé rek mu ñëw non est-ce que da nga ko gis ci loi de finance rectificative bi non gisaguñ ko nag si loi bi mais ñoom nee na ñoo ngi wuti di investissement c'est que j'ai comme l'impression gars yi lu ñu annoncé rek ñu ne factuel est-ce que investissement da ngay annoncé ne diw signé nañ ak moom lii rek que dafa war a ñëw rek attaquer affaire yi tamit Ousmane Sonko demu fi woon Chine waaw bi mu ñëwee lu mu wax Chine may nañu xaalis bëri te ñaanuñu leen ana xaalis ba est-ce que fayewuñ ko bor bàyyi ma waay da nga ko gis ci loi de finance rectificative am na tamit entreprise mooy Mercedes-Benz bi nga xam si indi woon na fi problème aussi ana lam ñu wax lam ñu annoncé xam nga yow li ngay wax nii sax après LFR bi la mais li ma lay wax nii avant LFR bi la te dama ne la lépp luñ annoncé ci xaalis lépp luñ annoncé même bu ñëwagul lépp luñ annoncé dañ koy gis ci loi de finance dañ ko ciy gis c'est vrai nekku ci non loolu n'a pas d'investissement waaw loolu avant la mais yii nag soxna si bul ma tooñ waaye tooñu ma la de non bu ma tooñ waaye maa ngi waaw loolu li may wax avant la waaw dinaa ñëw ci nii xaaral dinaa ñëw ci lii dama bëgg rek qu'on parle peu et bien dinaa ñëw ci nii bu ma yëngal waaye sama yaram dafa xaw a nekk non dañ bëgg nga yëngu nag waaw maa ngi yëngu bu ma yëngal bugguma yëngu yëngul soo jaaram yëngul dañ bëgg nga yëngu tey àjjuma la yaa ngi dégg nii laay sonalee sama invité bu ñu non j'aime bien dama lay topp nga sës xoolal dama ne biñ ñëwee ne le pays est en ruine lépp taxaw boobu léegi investir ñu amuñu don en appui budgétaire amuñu dara amul benn travaux nga arrêté travaux BTP nga bloqué convention ak kii nu mu tuddati ak li nga xamante ni moom mooy aide à la presse bi nga bloqué nga jël ay nit wàññi leen lépp taxaw économie bi taxaw nga ne la dette a été cachée le FMI te dit prouve-moi la dette cachée nga dem wuti un cabinet d'audit
indépendante Mazars mu defal la audit nga jël audit yi nee nga yow jox nga ko FMI nga jox ko FMI di doodaaxe ak yow suba tey ginnaaw suba sa président assemblée taxaw fële naan la FMI boo ñëwee ñu dem boo ñëwul ñu dem ba léegi demuñu mënuñ dem le Sénégal ne peut pas avancer sans le FMI à chaque fois ñuy dem non à chaque fois ñuy dem suñu note di dégradé wu oui c'est vrai Moody's di dégradé suñu note Standard & Poor's di dégradé suñu note Rating & Poor's di dégradé suñu note investisseurs yi ñu organiser fii forum Invest in Sénégal ñu ne il y a eu 52 engagements xaw ma 59 engagements ci ay projets yu ñu war a investir bañ paree ci semaine boobu la Moody's dégradé suñu note investisseurs yi ba léegi waxaatuñ dara toog di xaar économie bi mën a delluwaat ci raay bi pendant que jamono joo xamante ni Covid-19 bi muy am après Covid-19 bi tous les pays presque étaient dañoo nekkoon ci résilience économique ñun ñu nekk ci relance économique lañ nekkoon lan moo ñu ko permettre ci Covid bi lañu tabaxee kii Abdou Diouf nu mu tuuti dañu yeggalee centre Abdou Diouf ci Covid bi la ñu yeggalee stade Abdoulaye Wade ci Covid bi la ñu yeggalee BRT bi ak TER bi mais ci Covid bi lañu def ay investissement yu bari fan lañ ko jëlee woon pour yow fan lañ ko jëlee donc en appui nu mu tuuti li nga xamante ni moom mooy dette bi nga xamante ni moom moo nekk dette hors circuit budgétaire dette hors circuit budgétaire boobu la ñu wax ne c'est une dette cachée et cette dette n'est pas déclarée au FMI parce que da nga am déjà budget boo xamante ni assemblée nationale daf la koy voter ba pare assemblée nationale ne la yow lii nga war a mën a leb par at soo ko lebee ba mu jeex nan ngay def te li nga war a investir des da ngay dem ci banque ñu lebal la nga contourner assemblée nationale suñu la lebalee après loolu dafay feeñ ci loi de finances rectificative c'est vrai loolu lañu wax ne dañ koo caché FMI nag moom yore yàpp bi nga xamante ne moom moo ñu dóor ñu jox ko ah déet mais est-ce que loolu la ñu wax parce que dañu ni comme genre entreprise lu si mel ni ay Sénélec ak ñoom seen la ñu utiliser si turu Sénégal dem jël ko mais est-ce que xaalis boobu ñu leb noonu ndax dugal nañ ko ci réewum Sénégal ba askan bi gisi seen bopp parce que ñoom loolu lañ expliqué ñëwee ci loolu Sénélec port autonome de Dakar oui AIBD Air Sénégal CDC SAR yooyu noonu SONES yeneen société parapublique parapublique oui dañuy leb dañoo am indépendance financière ñoom dañuy leb suñu lebi état bu Sénégal moo leen di defal garantie oui mooy nekk seen garant moo leen di garantie buñ demee leb du jaar ci trésor du jaar état bu Sénégal seen compte lay ñëw ñu koy utiliser ba pare bu ñuy fay duñ jaar ci état bu Sénégal ñu ngi doon fay donc ñoom mosuñoo nekk en défaut de paiement ñu ngi fay Sénégal am mécanisme bu muy calculer dette am buy calculer dette dafay calculer la dette centrale d'un côté et de l'autre côté mu calculer la dette li nga xamante ni moom mooy la dette parapublique am na fi benn année Cour des comptes dafa génne rapport mu ne nañu wut benn instrument de calcul boo xam ne dañu boole ñaari dette yëpp état bu Sénégal ne leen ñaari dette yi bokkul lii dette parapublique la lii dette état central la ñoom bi ñu ñëwee ñu boole dette yëpp moo waral kon dette cachée bi chiffre yi yokku c'est pas caché non c'est-à-dire li tax ñuy wax dette cachée moo tax ñëw li ñu waxoon que ni 75 ou bien 79 lañ waroon yam léegi nag dañ koo dépassé dem ba 119 en économie on appelle ça mise reporting écart ci li nga xamante ni moom mooy données yi ñu déclaré écart lañ la wax ok loolu du dette cachée non ça peut pas Abdourahmane Sarr sax moom wax na wax ji déjà à l'Assemblée nee na leen il ne peut pas y avoir de dette cachée parce que la dette est là connue de l'État du Sénégal te État bu Sénégal mu ngi koy fay kim ko leb xam na ko moom xam na ko mu ngi koy fay moo tax mu ne la dette cachée Abdourahmane Sarr devant le Premier ministre mu ne la dette cachée amul woon place am ci espace public bi te wax na dëgg waaye duñ ko bàyyi il faut ñu démontrer ñu dette bi nan lañ ko caché c'est quoi exactement la dette cachée parce que su fekkoon dañoo utiliser beneen mot mise reporting wala données erronées on peut comprendre mais dette cachée lañ wax maanaam dañoo leb ci turu Sénégal te sénégalais yëguñu ko ñu jël xaalis ba lekk ko Alioune Badara ñëw leb naa la leb ba fi mu toll nii mënutoo maa lebal ma dem ci Soxna Jaara nëbb ko ne ko yow lebal nga ma ba mun ma laa fay ma koy leb
Soxna Jaara bu demee ba découvrir ne man dama fees dell ak kii bor mu ne kon yow da nga doon nëbb say bor pour di ma mën a leb léegi nag maa ngi téye sama bor yow fay ma mais su fekkoonte ne Soxna Jaara découvrir na ne la ma la doon leb maa ngi la ko doon fay ak lu mu toll xelam dina dal pour di ma lebal moo tax institution financière yëpp téye seen loxo amuñ dara fukki dërëm yoruñu ko moo tax lu ñu lekk amuñ ko ñooñu doon luñ jëndee café Touba sax amuñ ko ñoo ngi doon gis Jeune Afrique moom doon na expliquer dette cachée bi boo wax ni chiffres yi ñu erroné actuellement li ko waral mooy Macky dafa bëggoon protéger l'image du pays pour que investisseurs yi continuer di ñëw kii Madana Kane Mamadou Madana Kane oui dama ko dégg mu ni moom bi mu demee